มันทำไมว่าครับมันได้คำบ่เปล่ามาคำบ่เปล่ามันบิลลาฮิวัลลาฮิวัลอะซีมวรนะอัลกุรอานุกะรีมมันบุมละเดกลูดักนะไอ้3 ans ไงคุมาซิดูวะดูวะดูวะดังมาดินดิซิยอนบุลันดมเทกมาซิยอนบุลเลอร์กะนึงมาดินเดนอลายวนเอซามายเรนมอรอมยูตักอลลาฮะซายเตเนกตุนุตักตุนุลาฮะซายนักตะปุตเดกมอยเดกกินาวเดกไอ้ซันลาbarka dem rek la ken tek dag ay rastam ay ngagnam nama bayna gemutul ni parce dama ko jox ben video bobu so dougal bu ko gna ñun duñu julit ma ñun ay mourid nen manako comme mu na manako yoon bu nga nañ ko top man duma la bu ko top de mais deglu wax bi mu deglu ko mu ne wa li manako deglu bu baax mu ne li mourid waxu nako manako acca ma joxat ko benen bu señtu wax na mom bu yoonte bu taxawon señtu ba taxaw mom señtu walé bay yoonte bi mu ne jundé dañu reer manako aduna aduna de bo reere bu lay dund da ngay nangul lay dund mais nga amna ño xamné tank ama waju du dug amna ku ndik dug wax doko wara wax bu rafet mais nak saga mënul ñak xex bu kula gadi dang kay gadi kula selam kula sot sun bu sot ko suuf kula sot pobar mu sot ko pobar kula saga nday nga saga ko nday sa nday gënu sunu nday man de sama yaay man sama yaay ak am pap ñu dund re ñoy sama serigne billahi kenen ko taxaw sama kala ya na man ma ci serigne ma saga sanday parce que man ben sen ñaari serigne yi wa am ni duma ko gëcce kenen parce que gis na sen jëriñ bu may top ñuxat yoy sam pap mo xale duma wuyu bo wa baye ñuxat ak tay billahi wallahi wal azim luma yott alal luma yott ci alal luma am ci ñaan yalla rek xam té lima bëgg wax ko moy ñun ay mourid lañ ñun duñu ay julit ñi ñi lañ ko wara xam Serigne Touba ñun doon nit Serigne Touba ñu dug yalla amna solo lol waye nan doon nit ci serigne touba la di la wax ni mo yelwan serigne ni ñew ba tim ko nako lo wax mu nako way yalla je yelwan mu nako la yalla kon ni lay def way dari firi dara ji nako xolo way serigne bamba ji mom niko serigne bamba def te ga ñu wayo ki ma wayo mo gën te ko ki amna tawfiq ba wayo serigne bamba mu jina ñi di ko rang ba serigne di laaj kele kum dol ñu nako moy ka wayo won yalla nga nako na wayo serigne bi mu nako yaakar na bu ko difu ton du am le waaw té lima bëgg wax ko moy ñun ay mourid lañ ñun duñu ay julit ñi ñi lañ ko wara xam yoonte bi ma ngi neem sa ngu bindé yépp Serigne Touba nga né dama leen di romb ñew fi ci Serigne bi loolu mo doy té dara mënu ma doy nak lu loolu Cheikh Rafal ma doon wax ko tedd ki ni ko yàlla mi ngay wax yaa ko gën fopp man damaa bëggoon ñun bu nuy sakk sunu sakkiin xam naa yan saay ma dégg sañ am di ko wax bu nuy sakk sunuy sakkiin ak sunuy waxin nu bàyyi ñu ci lu nu ci góobe gar waxo ñun ñoo wax defoo ñun ñooy def bàyyi noog sunuy wax ak sunuy def dem jarolu guuxe lax xawma ku ma umpale de waaye man ku ma xam bu ñu noonu yàlla nga ne ma xool mu am forme ñu ne ko tedd kenn ne faw ci kenn ngay dem xam man yàlla du ma gis wóor na Ahmadou Khadil du ma gis te li ma bëgg wax ko moom ñun ay mourid lañ ñun duñu ay julit
ni nit ñi lañ ko wara xam señ tuwa la mu ta ñak tay gënd bu ndé won ba ëlëk ba am ñeema lañ yalla ñeegëlam té aw ma ngeerëma señ tuwa dara du ma ci sam non rek la leen séel yeen mëna leen séel lool non rek la leen xox rek la nek ñun day ay mourid lañ lo xamné señ tuwa rek lañu yaakar tay mom lañu yaakar ëlëk wool ak gëm ak ragal ak yaakar señ touba rek lañu ko def ñun day ay mourid lañu lo xamné señ touba rek lañu yaakar tay mom lañu yaakar ëlëk wool ak gëm ak ragal ak yaakar señ touba rek lañu ko def kon señ bamba yalla mako ci télé bi ah wow le moment est venu de dire que khadim rasoul seen li ma bëgg wax ko mo ñun ay mourid lañu ñun duñu ay julit ni nit ñi dañ ko war xam man nak dama bëgg señ bi te señ bi mo yalla mu ne ma way xala ma la tax la mo ne du ñu na yalla bind lu kenn xamut gaay di ko jiñ señ touba te señ rafal la señ touba mo bind jam ni loolu baccel mu sal wax da ci kan señ baccel mu sal mo ma ni way xala ma la tax la mo ne dañ ni yalla bind lu kenn xamut dañ ko jiñ señ touba way du señ touba manakul kuy señ touba mu ne ma señ touba mo bind jam ni sharafay moy yahl wayahl ma la tahlamuna dani famu jëm xel du ko daj bëdd du fa tégué ab tank du ko laal waaw ci amadou bamba radiyallahu anhu dafa tollu won ci martaba bo xamne fa tollu alwara buñ ko waxé lu gëna bari ci jamono ci la ko ci wax arab buñ fi jublu doom adamay waye fofu mu tollon diko wax ak wara ji mu wax du doom adama yi rek ndax picc sax bala naaw taggu ko wund sax balay rey janax taggu ko ngelaw sax balay naaw taggu ko seen li ma bëgg ñu xam ko mooy ñun ay mourid lañ ñun duñu ay julit ñun nit ñi lañ ko war xam